yakunu abadan li mumkini yàlla wommatal na ma lu mu masul defal kenn te lim ma defal dootu ko defal kenn c'est parce que xam nga lu ko waral mooy tànkam la jël rek teg ko ci farataak sunna sayyidina Muhammad sëñ Bamba ne man daal jaawastu naasa wa ma fi aydi nnaasi ila rabbi nnaasi wa lamma wasaltu ila rabbi nnaasi aataani nafa nnaasi wa kafaani durra nnaasi sëñ Bamba ne man damaa fekk nit ñi li ñu gën a bëgg ma bàyyi koog ñoom dem بعد ما بتي المختار سيدنا dama romb baal leen ma kooku sëriñ yee ko moom ci yow laa jëm bul toog li nit ñi gën a bëgg banaa koog ñoom mooy seen alal yi jigéen ñu rafet ñi oto yu rafet yi alal ji dagan na de waaye man bi ma xoolee ba gis ni ñëpp moom la ñuy wut moom la ñëpp bëgg man Ahmad Bamba dama koo romb bàyyi leen ak moom waa Mbàkke foo jëm mu ne man dama leen a bàyyi rek dem ca yàlla moo waral li xew yépp xew yàlla nag boo demee ci moom day metti de yàlla bal leen ma jàngale kera ca Amérique dafa am ku may tuubal moom dafa am xale bu jigéen bu mu bëgg mu ñu ko da ngay tuub mu ñëw di tuub ñu ni léegi bu tuubee ba pare bu ñu demee ba fajar ñu may ko xale bu jigéen bi gaa yi waa ji tuub na ba pare toog gàmmu gi jeex ba saal bi di bëgg a jot te mayuñu ko xale bi ma ne gaa yi kii bu ngeen ko mayul billaahi day dellu ñu ne ma lu tax man leen li mu nekk moo dàq li mu ñëw lii nag a gën waaye la mu nekkoon loola neex lekk fu la neex fanaan ku la neex àndal suñu doom ji tax mu jaral ko mu bàyyi lépp ñëw nar a dugg ci koor geek ñoom seen dugg ci diine lislaam man leen caaxaan nga ñoo moo dàq lii bu dee ci àdduna kon nag bu dee ni xale bu jigéen bee tax nañu fexe ba xale bu jigéen bi moom na nga mam dëggu ba bu julli jotee mu ne waa ji jógal ñu julli bu woor jotee mu ne waa ji jógal ñu woor waaye bu ngeen fi sàgganee ba ñu génn saal bi te mayuñu ko jabar day tubbiwaat sëñ Bamba ne bi ma rombee ñépp nag dem ci yàlla sëñ Bamba ne bi ma demee ba ci yàlla ba ma demee ba àgg ca yàlla paa mu doon jëmm ju ñuy gis de déedéet mooy bi ma bàyyee lépp ba nga xam ni dara safatuma lu dul yàlla safuma dara ñoruma lu dul yàlla sëñ Bamba ne lépp luy jëriñ nit yàlla jox na ma ko looy soxla te Tuubaa amu fa gis naa sama benn xarit nee na sëñ Saaliwu Mbàkke yàlla na yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem nee na bu ñëwaan seet si ko léeg-léeg mu ni ko duggal ci biir dafa mel ni fukk nga fa fukk nee na bu ma duggee xam nga fukk yi lan la shérif nee na fukki milliards nee na ma ñëw fekk niñ ko tege noonu rang bi saaku yi ma ñëw ni ko bu nañu bind ci li mu doon ma ñëw ni ko Mbàkke waaw xool naa ko de fukki milliards la nee na mu ne ko loo ci xalaat nee na ma ne ko Mbàkke waxal mu ne ma déedéet waxal ndax man bu ma waxee doo ko dindi sama xarit bi nee na léeg-léeg ma ne ko lu gaa yi wax nee na léeg-léeg sëriñ bi ni ko gaa yi nee nañ naa ko def ay tali sama xarit bi nee na léeg-léeg ma ne ko boo ko defee tali de borom barke yi nga ko defal ndax ñoo yor oto yi mu ne ko loo xalaat nee na ma ne ko sanc yële amul ndox sanc yële amul ndox te leen a defal ndox mu ne ko looloo baax ndox du moroomum tali jël ko ngeen fexe ba def ci loolu kon ahtaani nafan naasi waaye lu nit di soxla xalifa sëriñ Touba santal Mbàkke rek léegi nii bu ma muuru woon ba sama kanam di feeñ ma dugg temps ñu ne kii kan la ba sëñ Murtala bu may ñibbi dinaa yóbbu lu bari te du ma ñàkk waaye sama gay gii damay daw di dem di ñàkk di def nii ñu may doog a jox kon lu ko waral mooy dem ca yàlla bàyyi leen rek li ñu yor yàlla jox ma lépp luy jëriñ nit ñu ne ak lan mu ne wa kafaani fegal na ma durran naa si loru nit ñëpp sëñ Bamba ne yàlla fegal na ma ko moo waral nag ba loolu amee ma haj mahabbati al muxtaar sayyidana hubbal magaanina wal ahlina wal walada بعد ما بتي المختار سيدنا ku ne ci tant bi te bëgg sayyidina Muhammad joxal loxo ki nga dendal ne ko baal ma ak baal naa la yàlla nañ yàlla boole baal بعد ما بتي المختار سيدنا ku nuyu ki nga dendal ne ko baal ma ak yàlla na yàlla faj sa aajo بعد ما بتي المختار سيدنا yaa
أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهدي إلى عذاب السعير. مع المحبة المختار سيدنا Serigne Maam Cerno Birahim Ndaamala ca Daaru yaakaari Cheikh Issa Diène borom ngeen nekk Lagan baayu Serigne Fallou Mbacke baayu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke baayu Cheikh Abdou Khadar Mbacke baayu Cheikh Saliou Mbacke baayu Cheikh Souaibou Mbacke baayu Cheikh Mourtada Mbacke maami Sëñ Abdou Karim Mbacke borom makarim al akhlaqi ne محبة المختار سيدنا Sëñ Bamba ngi joobe Sayyidina Muhammad baayu Fatima baayu Rokhaya baayu Zeynabu baayu Mukalsum مع المحبة المختار سيدنا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل اطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. مع المحبة المختار سيدنا أيوة بقى ما بقى سيدنا محمد صارنا حب المال والأهلين والولدا لما بقوا أنا بقى على البقوا ينتبه قرآن بلاسي دمي حب المغانين والأهلين والولدا المال والأهلين والولدا أيوة يا شيخ وخمكي وخ جوجو كلا ki wax ji mooy magi Maam Cerno Ndaamal Daaru borom bayt ak maqaama bàyyi Seex Awa Balla bàyyi Seex Moodu Awa Balla maami Sibeer ak maqadaamu maami Seex Moodu Karam Mbakke borom Bamba partout Bamba lépp Bamba fépp Bamba ñëpp ku bëgg sëñ Bamba defal ni ñu màggal bàyyi Sëriñ Saaliw Mbakke borom jëm jeeg jumaay ji borom jàpp ndal borom Lagan borom Dooka borom Géejaan borom Umul Xura borom Tayba Usnul Maam borom ñaari daara yee ca Ngaabu borom Jawaan Géete ron xayga sëriñum Seex Ibra Faal Amadou Fall Seer Njaay biram jëbbi Roqaya Seyna bok soxna Balla Maam Njaay maami Seex Amdi Xadi Faal xalifa général bi ana Baay Faal wasu si lak awa demba xayti mi ci ngarneemey ana Baay Faal na ñëpp def ni ñu mag sëñ Bamba borom jàkkay géej gi borom tismaani jëwal borom ñaari rakka yee ca Ndar ana ñu bëgg sëriñ Bamba sëñ Bamba neena حمل المال والأغلين والولدا. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. والأهلين والولدا bëgguma doom bëgguma alal bëgguma famille li ma waroon a bëgg ñooñu ñëpp jënde naa ko bëgg sayyidina Muhammad rasulillahi. Bamba dammi sama deret man xaadimu rasul wa ahli samay doom samay sët la doore ca sëñ Modou Moustapha Mbacke ba bëggay ñëw ca caat ma sëñ Bamba ne moo xam doom la moo xam sët la. wa awlaadi sëñ Bamba ne lii sama famille awlaadi samay doom fi dawla ñoom ñëpp jote naa leen abdan ay waay doon naa ab jaam xadiman doon naa ab serviteur muskaana lii sanada ay waay ci may weeru mooy sayyiduna Muhammadul sayyiduna Muhammad misaalu wa ku mel ni moom lam yaati sëñ Bamba nee na masulam fi mamada li passé amu ci wa abadan lii bëgg a ñëw du ci am de sabata maa nga ca borom bone kaara ba borom sa kala yàlla ba borom manto ba borom li yoo d'honneur ya dama guddee tawassuli rabbana mawlaaya salli ala ku ne ci tànt bi te yëg ni bëgg
bëgg nga sayyiduna Muhammad li may ñaan fi ngay toog naan ma sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yéen waa Dalifor yéen gani Dalifor dégguma leen sallallahu alayhi wa sallam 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 يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يأذن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما كشوف سرين بوكاس مالك بلوم على هو النور من خليفة مالك سمي عتيق الله شيخ أبي بكر توسل ربنا مولاي صل على غرافوجم دما غودي توسل ربنا مولاي صل على استاذ يالا بوكو ñakati barke sayyidina Muhammad توسل ربنا مولاي صل على ko ñakati barke sayyidina Muhammad توسل ربنا مولاي صل على Serigne Cheikh Tidiane Sy bayu Serigne Mansour bayu Seydi Jamil توسل ربنا مولاي صل على أمري ورد العصبة لا تتجر بذا أبدا إن المناهل تعمي من مذاياه خليفة ماء البحار وماء الآبار كي يتدي عبد الله بن أبي قحافة سيرين بابا كرسي موم لا يتدي الملقب بالعتيق قاتل الصنديق إمام على التحقيق ساني في الإسلام ساني في الموت ساني في البعث ساني في الهجرة ساني في الجنة ساني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا يلا بوكو ñakati ci barke Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy Malick وإنني قد كنت من أهل الدري ومسكني بأهل دار الدري إثنان أربعون خزاك العدد لجملة الدار يا رد المدد إن لم تكن تعرفه باسمي توصي ربنا مولاي صل على Serigne Babacar Sy ne yàlla ne يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة ku jëm si ci man yàlla wutal foo jaar Serigne Babacar Sy ne man day yaay booy yàlla boo ko ñàkkati fii liggéey gàtt moo tax ma yóotu la baal ma Serigne Babacar Sy ne man bu ma jëmee ci yàlla maa ngi jaar ci ascenseur bi gën a gaaw mooy sayyidina Muhammad rasulillahi xayril baraaya xayril baraaya Cheikh Al Khalifa ne Serigne Babacar Sy ne sayyidina Muhammad xayril baraaya mooy ngën ji mindeef bu yawmal qiyaame bu yàlla naan yaa ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yursalu alaykuma shu'azun min narin wa nuhasun fala tantasiran fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban fa idha inshaqqat as-sama'u fakanat wardatan kaddihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban Cheikh Al Khalifa ne su boobaa ngeen xam ni kenn du sayyidina Muhammadu xayril baraaya min at-tafsil wal jumal jëlee nit nga di ko benn bennal mooy tafsil nga di kàbbu sa nopp yu gudd yi Sëriñ Babacar ne mooy tafsil damay benn bennal noppi kàbbu yi day sayyidina Muhammad a ko dàqale nopp nga ni xoolal bakken bi rasulillah yi ko dàq bakken boo ko benn bennalee cër par cër Serigne Babacar Sy ne yaay booy yàlla na yàlla may la wér yàlla yokk sutura cër par cër moo dàq ñëpp waaye boo boolee léppit moo dàq ñëpp moom rasulillahi nuuru nabi habibillahi safati maa ngi dem de mooy leeru yàlla ga moom
رسول الله من ربي بلا ريب ولا تومين تلما بروم صالحين شيخنا شيخ سعد ما دم قدنا والله ما في الأرض والسماء ana waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ku bëgg Sayyidina Muhammad daga naan ni sa loxo ma joobe ko Cheikh na Cheikh Saadu doomi Muhammad Fadal ak maamin taalibal xayaar Jeyli Muxtaar Saadul Ilaahi Saadullahi Cheikh Suaadu Ba doomi Muhammad Fadal jaa ngi joobe maamam yàlla bu leen ko ñàkkati ci barke Cheikh na Cheikh Saadu والله ما في الأرض والسماء naa ko man Cheikh na Cheikh Saadu wallahi والله أحمد والله ما في الأرض والسماء yàlla bu leen ko ñàkkati ci barke deretu rasulillahi والله ما في الأرض والسماء naa ko ni amul suufi juróom ñaar كفوا لأحمد من الأشياء amul asamaani juróom ñaar ku ñuy tëkkaleeg Sayyidina Muhammadu هو الرسول للورى yàlla boo ko ñàkkati ci barke Sayyidina Muhammad هو الرسول للورى may wax di sama maam la yàlla yónni ci mbindeef yi هو خيرة البراء may wax di sama maam la yàlla tànn ci mbindeef yi من السماء السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت سيتكو فدوغيسكو مني سما ماما سماني جروم ñaar إلى السراء dugal suufi juróom ñaar والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها يلا بوكو ñàkkati ci barke Cheikh na Cheikh Saadu وما سوى ذاك العدا xool naa ci diggante bi gisuma ku mel ni moom هو النبي الأنبياء mboolem yonente yi seen yonente booy Sayyidina هو Muhammad سناد الأولياء ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم هو سناد الأولياء يضم مولانا ولا يضم قريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرم صلي يا إلهي وجزيا ونتبع محمدا ومختار كتبك يلقفل ولا يضم غريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرم يا إلهي وجزينا ونتبع محمدا ومختار في الخير أي صفا ولا يضم بل لا يعيبه كذاك أولته المختار لم يرم وصل ينتبه يا إله ينتبه وجزي ينتبه أبدا وعنا محمدنا المختار كسب ينتبه لفتك ولا يضم عليه بل لا يعيبه كذاك أولته المختار لم يرم ينتبه يا إله ينتبه وجزي ينتبه أبدا وحنا محمدنا المختار بكلمتين عظيمتين سلخ كل ليل وجل الله سلخ كل ليل وجل الله سلخ كل ليل جل خوما قلب كل ليل جل خوما قلب كل ليل جل خوما قلب كل ليل وجل الله كل ليل تسبح
كل الليل وجل سيد الليالي كل الليل وجل سيد الليالي كل الليل وجل الله صلى كل الليل وجل سيد الليالي كل الليل سيد الآخرين كل الليل وجل الله المصطفى كل الليل وجل سيد الأولين كل الليل وجل سيد الآخرين كل الليل وجل الله المصطفى كل الليل تصلي التي بالخير كل الليل وجل الله أيوة كل الليل وجل سيد الأولين كل الليل وجل سيد الآخرين كل الليل وجل سيد المرسلين كل الليل وجل الله تعالى كل الليل وجل الله ولا يزور عري ولا يعيب كذاك أولاده المختار لم يرم نبا وصل ينتي لا إله ينتي به وجزي أبدا وأنا محوى مدنا المختار في الخير الله أبرد الله عظامه من موده maa ngi daaneel xale yi dinaa leen masaray rek parce que da ngeen di way di sóor rajo boroom rajo bi gis na la li mu am la la jox wayal rek fa nga jëm boo àggee li nga dese rek nga joxe ko mais bul ne ci tàntu yonent bi di sa kanal pour feneen kon yàlla taxatul ولا يذم عريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرمه maa ngi woon ci éducation yar waaw yaay booy jaaxlewu leen ci saaga yi ci réew mi fu mu jóge mais réew mi ñun suñu kër sama jamonoy maam fekkewuma ko sama baay ne ku fa masa saaga ak koo mën a doon dinañ la jëli fa nga ne ñëw tër la dóor la fukki yar nga doog a dellu mais léegi da ngay toog xale yi di daggalante loo ci man xam nga lu tax mooy yow la nga am ca kër ga la fa xale ba am di sa moroom la yéen a maase daa dëkke wàllu baayam nga dëkke sa wàllu baay waaw ku toog ci suufam di saaga danga koo ñimee tër léegi ku wax saaga waxtaanu diine yi waxtaankatu diine yi politiciens yi campagne bi gouvernement yi ministres yi député yi li ma bëgg a wax daal mooy kilifa yi foo dugg rek man ngaa génne kilifa goo xamante ni lu mu wax saaga te ñu bëgg xale yi yaru te xale yi li ñu génne hal yandaxul inaahu illa bi ma xawaaw ndab bu defee meew rek lay seen xale bi li mu jële ci baayam ak ndeyam rek lay génne bu fekkente ni kii toog ci place bii ñu fal ko boo ko laajee CV foo ma sa jaar ba waral ñu def la ministre ba DG bu fekkee ku dëggu la buy bind dina ci bind ni maa doonoon saagakatu diw am na ñoo xam ni saaga dong lañ leen fale ci réew mi tojuñu fenn saaga rek di saagaal diw ñépp nag laa waxuma gouvernement bii baa bee baa bële ku ko am rek yow laay waxal bu kenn day gaaruwaale ku ko am yow laay gaaruwaale jëlal mani am na fi ñoo xamante ni gouvernement bu mu mënti doon li ñu leen fale du dara tojuñu fenn yoruñu fi benn diplôme la waral ñu fal leen du dara lu dul ñoo nekkoon ci réseau yi di saagaalaate kañu doon saagaal falu far leen waaw koo xam ni far saagaa tax mu am 4x4 di am dotation carburant di am salaire bu ñëwee ñu escorté ko bu agsee ci tente bi toog ci fauteuil bi
saaga ku mu may loolu réew moomu xale bu fa bëgg teraanga danga naan naa saaga ji boo gën a gaaw wala yadummu ariban te sa maam Seydi Hadji Malick nee na yonent si yàlla Muhammad mi ma ni nañu ko bëggloo xale yi moom day bokkoon na ci ay critère am wala yadummu ariban masula saaga kenn yoon moom rasulillahi masul saaga benn waaye ko masa saaga Abu Lahab yonent bi woote wax bàggal Abu Lahab ni ko ali hada jamaatana ya Muhammad aka réew booy yow li taxoon nga ñuy woo ay yàlla kenn laak anqidu arwahakum min alxutam ay xeetal leen seen bopp ci safaraak yooyu lii doon ngañ doon doye yow booy yonent salaay salaam ca baax ga ni ko balaa yaa abati wallaay lii rek laa leen doon doyee baal ma de bëgg rek ëllëg yawmal qiyaam ngeen sauvé mu ne ko tabban laka yaa Muhammad daf ko saaga yonent bi xam nga mbaax gaak sedd ga xam nga la Serigne Cheikh waxoon bu ñu la saagaa bàyyi du la takk fenn yonent bi ni sam papa Abu Lahab day dafa tàng waaye jarul topp yàlla ni sama waay kenn du ko saaga ni Jibril kaay demal fayu ji fu may fayoo duggal ci alquran nga téléchargé fa suuratu saaga mu nga fa Abu Lahab nga ciy saaga tabbat yadaa bi Lahab Jibril jël saar wi ku mu romb foo jëm damay fayu ji saaga ku ñu saaga Muhammad waa loo koy saaga yàlla nee na ma yóbbul ko saaga woo xam ni ba addunay tukki dañ koy saaga moom benn yoon la saaga Muhammad mais moom ba addunay tukki dañ koy saaga fi mu ne kaamil bu ñu jàng di nga dégg tabbat yadaa bi Lahabin léegi fenn rek nga ko dul dégg mooy julli guddi yi te dama defee ni liñ ci wax la nee nañu ku ko jàng guddi doo fanaan loolu nag newul ci téere du dëgg man nag masuma koo jàng ndax wóorul ah Mbàkke waxuma dëgg comme 114 saar la moom dongu lañ ci tuumaal naa ko fi bàyyi jàng 113 jàng naa xulwa te boo jógee ci xulwa ci moom nga jëm tëb ko dem isaa jaa jàng naa isaa jaa tëb ko jàng xulwa dara waralu ko lu dul rek xam naa ni du dëgg téere waxu ko waaye wóorul même boo demee ci école arabe yi xoolal yàlla bëgg yonent bi boo demee ci école arabe yi sax xale yi moom la ñuy fowe da ngay dégg xale yi naan tabbat yadaa abi lahabin wa taaba saa yu ma koy nettali guddi nag fii rek laa yem duma àgg waaw wóorul wàññiwul dara yàlla ni xoolal sama waa ji mu saaga ma delloo ko saaga ci saar wi te terewul saar wi ku ko jàng tiyaaba ji ngay am ci falaxi moom ngay am ci saar wi mooy araf bu ne fukki tiyaaba ñu fompal la fukki bàkkaar yëkkati la fukki daraja boo nee ta ab ba at ya daa am nga 7 araf 7 tiyaaba 7 bàkkaar yu ñu foom 7 daraja yu jóg ba saar bi di jeex te lan moo ko waral saar bi mooy Abu Lahab ba saaga Muhammad yàlla fayu yàlla ni ko xam naa leen même boo ko saagaa sax dina ko metti mais xam nga fu muy gën a mettee saagaal ma jabaram parce que ñoom borom barke yi léeg-léeg saaga leen moo leen di gënal saaga seen jabar yi ndax ñoom jabar yi rek la ñu bëgg boo demee nee ko wamraatu dinaa te jabaram sax dinaa ko ci mooy gaa yi wala yadummu ariban yonent bi daawul saaga sallallahu alayhi wa sallam laa yuayibuhu rasulillahi Imam Alaaji Malik nee ñu ne mu ne daawul sikkal kenn fii ku fi 100% amu fi xam nga lu fi ne taneente mais koo jekku rek sikkal ko ngeen defee ni sama làmmiñ wu rëy wii kaar bu yàlla sàggi woon sama sutura ba ngi wax leen maay kan bu ngeen ma rombatee du ngeen ma xool ba di ma woo naan ma kaay waxtaanal ñu mais yàlla suturaal na ma ba xamalu leen ma lu bari moo tax ngeen man maa déglu waaye baal leen ma ñi ci tànt bi it li yàlla xam ci ñoom bu ko muri woon ba ma xam ko fu ma leen romb buñ ma woowee ma bañ waaye yàlla suturaal na leen ba xamalu ma leen dara waaye yàlla suturaal ma man miy wax suturaal leen yéen ñiy déglu bu jamonoy dox ba suturas kenn sàggeeku waaye ka ne ca wet ga na ko sàngal te yàlla tax waaye ñun elie ñu sàng ko dañuy gën a muri kay da ngay romb tafsir gay mu def naka sudul noonu elie nga yem ci moom da ngay yokk da nga naan moo xamoo leen gàmmukat yi ñoom ñëpp a yem nii la ñu mel kii baayam sax nii la meloon laa la wax loo ci xam
kon yaa ngay gën a sàggi yonent bi daawul sikkal Maam Alaaji Malik ne kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi Maodo laa wax mu ni Sayyidina Muhammad ñu ni mu ni masula luñ ñu tumbiru jàmbur bokk na ci yar nga fexe ba yar sa doom du sikkal kenn yar sa doom ba du saaga kenn yar ko ba du luñ ñu tumbiri jàmbur téléphone u jëkkër lu ci yoonu jabar téléphone u jabar lu ci yoonu jëkkër ñoom ñaar nañu wóoloonte ku ne téye téléphone am ñu sëy te yàlla tax mais ñun ñemewuñu leen bi téléphone di doog a génn amul woon code de bi ngeen ñu tàmbalee jàpp ñuy doxaan lañu wuti code di ci def 40 jees ngeen dem ba nand 40 ñu jël suñu date de naissance yi di ko def code ngeen dem ba nand ko ñu dem wut téléphone boo xam ne baaraama koy tijji ngeen dem ba nand ko ñu dem ca tubaab ba ni ko wutal ñu boo xam ne buñ ko xoolee lay ubbeeku bu ma tëddee di nelaw nga teg sama baaraam ma wut bu may xool ma tëdd di nelaw nga tiimale ma ko ba mu ubbeeku xam nga fu ñuy mucc boo ma jàppee man la maa tey te boo royoon wala taassasu wala tajassasu wala tanafasu wala taasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana yonent bi noonu nañu bu leen di luñ ñu toonte xanaa xamoo ni loo seet ci nit gis ko xoola yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak a baax ak a xam njabootam ni ñu jube mais bu tukkiwaan day toog ci àll bi ma nodd jot mu jubali jàkka ja bu demee nodd ñu ne ko yaa rasulallah lu waral boo jógee tukki doo dem kër ga di noppalu ngay toog ci àll bi même bu julli jotagul da ngay xaar ba mu jot léegi nga yàgg ci àll bi mu ne damay bañ a bett kenn moo tax bu ma ñëwee damay xaar ba nodd jot kenn du ma gis ma dem ci jàkka ji noddu ba waa dëkk bi yépp yëg ni ñëw naa ku am loo ma doon nëbb arrêté ko ndax bëggumaa bett kenn man rasulillah ñun bu ñuy dugg suñuy kër nii la ñuy def buntu bi gis sawaay ne ca nga jël sa téléphone di filmer yow lii ngay filmer foo ko gisee sa xol metti jarul filmer ndax da du loola neex bàyyil mu jàll nee nañ la bul yoot nga ba dugg yem ci loola neexul baal mu jàll waaye nga filmer ko léeg-léeg sax nga topp loola ba fase ndaw si ba pare toppaat ca nag ndaw sa tëla fekk rëcc na la orowaar nga naan caga la fekk du caga de dangaa erreur ba ñàkk ko rek ndax caga bii moo la ci rey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf allo ñu ngi ñaan bu kenn